أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu del siwaat ak yéen ci jotaay ñuy amal ci fan yi yépp ci lu aju ci wàllu sëñ Abdou Hamid Sarr ak i taalibeem li waral wax ja nag gannaaw namm suñ boroom ak itam xikmaam ci lu ne ak ni muy manifesté wa moom yàlla jaare ko ci ay mbindeefam di def lim bëgg a def yépp moo xam day sanctionné wala day yedd wala day dóor wala day muri kiiraay wala day waare loolu lépp suñ boroom yàlla ci mbindeef yi la koy feeñal waaye moom mooy aji def gi nag loolu lañu war a gën a bàyyi xel ci lépp subhanahu wa taala la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim moom rekk a mën a wëlbati mbir ci nim tëdde woon ndax moo ko tërale woon noonu suñ boroom yàlla subhanahu wa taala mooy jël ci jaamam yi ñu jàng ñu bari waaye ci biir ñu jàng am ñoo xam ne moo roof ci seen kàddu mbir ba seen kàddu saf lool xol yépp xiirtal leen ci gëstu ak xam-xam ak jàngale am na lum namm ne seen kàddu boobu mën na ko liggéey moo xam ci diine ji wala ci défendre ko wala ci tariqa bi wala ci tasawuf wala ci cadre xam-xam wala jàngale wala lu baree bari mën na ko def loolu nag néewul ci kàddu bi roof ak suñ boroom la su ko roccee mu jeex bu la yàlla roofalee xéewal yooyu nag danga war a xalaat xéewal gi naka laa koy utiliser ci li neex sunu boroom naka laa ciy bañ a tooñee benn tooñ mu jëm ci benn jullit naka laa ciy bañ a tarxiise naka laa ciy bañ a defee lu dul li ko tax a jóg rekk ndax dañ ma ko jox nii ma war ci liggéey yooyu yépp boo ko xalaatul nag dooley kàddu gi mën nga cee juum lu bari ci ay xàqu ay nit yàlla itam xiirtal nit ñi itam ñu dëgmal say wax waaye iblis mbooloo moo def am na fa njaboot bu yëngalee njabootam nag sa kàddu ñoom dañ koy jëmee ci leneen au lieu mu jëm ci jàng dafay jëm ci xeex dafay jëm ci doyadal ay nit dafay jëm ci ŋàññi dafay jëm ci ngay gis ne lu baree bari yow jëmoo ca woon yow mi ñu roofu mbir ma waaye taalibe yee ñooy jékki-jékki sànni mbir jëmale la ca yow boo teeyul rekk piège yooyu iblis a ko tëral te danga ca daanu loolu nag bu amee amati daw lu sori suñ boroom yàlla aliir bu nekk am na frein moom yàlla boo xam ne loo daw bu ko bësee foofu ngay taxaw loolu lu mat a bàyyi xel la ci képp ku xam ak ku jàng kuy jàngale kuy wax kuy waare kuy kaas kuy dénoncer boo moytuwul rekk tarxiis yu bari iblis dana la ko defloo
def loo ko képp ku la wër ba ñoom seen xol jàppal nit mbañeel moo gën a gaaw fonke doomu aadama ñaaw njortu ci nit mooy gën a gaaw rafet njortu ci doomu aadama ba nit am nay kilifa yu rëy rëy noonu lañuy soofee ci seen xol ñoom loolu liggéeyu seytaane la te loola nag seytaane mi ngi koy manipuler di ko jaare ci kàddu gi ñu roof doole mu yàq gi nag di sori ndeke yàlla rekk kay sa taaru bu roccee loola subhaanahu wa taala الصوفية TV kàddu googa sutura sa yàlla defoon day roccee ko waale ndeke yàgg naa làmboo ay njuumte yu bari te yàlla puusewul kenn pour mu yër gis loola day am yàlla moo ko safloo ci xolu ñépp waaye nag comme am na ay dérapage yu bari yu warul continuer faaw suñ boroom dëgg frein bi mbir mi taxaw moo xam nag nu mu koy defee léeg-léeg da ngay mbëkk nit ndeke mbëkk kooka nga mbëkk mooy frein bi léeg-léeg yàlla day feeñal jëmmi kilifa ndeke kilifa ba mooy frein bi ci mbëkk ko la lépp di yàqu te amaana yàggoon ngaa rajaxe di toj di yàq di dem su boobaa nag ci la lépp di leer kon nag képp ku yàlla jox kàddu nit ñépp di la déglu te di roy ci say wax itam di ko safoo def ko téere xamal ne suñ boroom yàlla liggéeyloo na la bul essayer wut wenn yoon boo xam ne sa yoonu bopp la walla nga teg benn jéego bu dul jéegom ndigal maanaam pour mu laal kenn bul juum boo ko defee rekk jaam ñooñu jaami suñ boroom lañ te am nay xàq yoo xam ne fii lañ koy régler suñ nambalee boroom njuumte gi yiw moo tax yàlla ñu yàlla boole sàmm yépp nag ku ko yàlla gis loowu rekk doo ko gis yàgg ngay safoo nit ak di ko bige lool te loola leerul ci yow falammaa tabayyana nag day am waaw yonent yàlla Ibrahima daana def nangam falammaa tabayyana lahu mu jël beneen position nag man ngay ànd ak nit ak di nawloo nit ak safoo ko lool ñu daw ba am fu mbir ya leere nag taxaw dal di jot leeral dal di jot yàlla ñu yàlla boole sàmm li mata leeral nag ci mboole ñiy gëstu ñiy jàng xam-xam ñiy jëriñu ñu xam ne waxtaan kenn du ca jànge walla boog du doy day laaj vérification ndax wax njuumte def ca gaaw bokkut ak ku doon bind bokkut ak téere booy liir doonte téere ci boppam dana am njuumte waaye mooy gën a néew kàddu guy sànneeku foofu la njuumte gën a gaawe jaawale fa la gën a gaawe boo ko jëlee def ko téere rekk mën nga gaañu loolu du sama wax de sëriñ bi ci boppam moo ko sàkku ci taalibe yi ñu bañ a sukkandiku ci kaset yi muy def moom lu dul dañ ko war a vérifier
taalibe yi nag ñoom jàppuñ ne seen waxu sëriñ lu ñu war a vérifier la doon te ndigal jib na ci loolu. ñu jàpp ne wax ji moom mënul juum mënul jaawale doonte sëriñ bi wax na ko. sëriñ bi itam léeg-léeg mu nekk ci xaal boo xam ne xaalu duma juum lay doon, duma jaawale, wax bi noonu lay tëdde, waaye loolu rek juum la jaawale la. kon ñun lu ñuy def ndigalu sëriñ bi lañuy jëfe ak di ko dimbali ci waxtaanam yi, ci njuumte yi ci nekk mu bañ a nekk ne mooy référence su nit ñi ci xam-xam, maanaam wax ji déedéet. nañ ko wax ji lu ñu woy segg la, léeg-léeg day bari ay njuumte yu bari. du ne ni mu ko woyofalee sax moom jàpp ne ay sabqul lisaan, déedéet. mën na am njuumte carrément goo xam ne njuumte la lii nga jàpp te du loola, bokkut ak sabqul lisaan. ndax léeg-léeg nga gis njuumte boo xam ne dangay jàpp ne sabqul lisaan la, waaye danga koy seetlu ci ay waxtaan yu bari même njuumte boobu lay répété waat, même wax bi moom lay wax fépp. loolu ci arab xawma ban làkk, waaye sabqul lisaan mooy nga bëggoon a wax lii far wax lee, waaye boo ko répété fépp rek loolu day nekk njuumte carrément. yow lool nga jàpp walla lool nga xam, walla foofu la gis-gis gi yam, walla sa yër fa la yam, walla danga jaawale yër gi ba pare jàppee ko noona. moo tax man sabqul lisaan duma ko jàppee nit, damay xam ne danga juum kay carrément ma door a leeral loola. waaye sabqul lisaan moom loolu du dara, maanaam mooy làmmiñ wu rëcc, ci wolof loolu lay rëcc le. léegi nag ñi ci bëgg a indi ay tontu moom ci seenu jaaxle ñoom dañuy def mbir mi ay sabqul lisaan, maanaam rëccile, bëggoon wax lii far wax lee, jërul gàggante daal. doonte sax ñoom rëccile bokkul woon ci maqaama yiñ tabbaloon sëriñ bi, ñàkk rëccile la woon, nga xam ne mënul sax juum wax leneen lu dul xam-xam. moom sëriñ bi ci boppam mu ne man mënuma wax lu dul xam-xam, ndax ci raasixuuna fil ilmi laa bokk. moo tax mbir mi bu doon rëccile sax, rëccile baax naa leeral ci ku bokk ci raasixuuna fil ilmi, rawatina nag lu gën a foor rëccile te mooy sa jàpp-jàpp yow. moo tax dañuy bëgg a dimbalante ci toppaat yëf yi, la cay njuumte ñu leeral ko. tabaarakallaa suñ demee ba jeexal sunu masiira nag, suñ dox bi su demee ba jeex, ñu door a wëlbatiku nag déglu ñiy tontu lan lañ wax ñoom. su ko defee ñu xool ca lañ ca war a wax ñu wax ko, waaye feeg yegguñu fañ jëm rek daanaka ñiy tontu faaw ñu xaar ñu foofu, ndax dañu nekk ci liggéey boo xam ne sëriñ bi lañuy liggéeyal ci loolu, dimbali ko ndax moo ko sàkku. ba ci man bi waaw baas ànd nañ ci oto bi mu teg sama kaset bu muy fii bu muy tuddee al akasi jàngu Kisra, et puis juum naa wax ni Kisra mooy buuru boobu. waaw loolu dama juum na ngeen ko effacé, waaye ba léegi effacé wu ko. Kisra buuru Faris la, mu ngeen daa perse ci tubaab, waaye du buuru boobu. moo tax ma naan kaset kenn du ci jàng. waaw moo tax du ci jàng, boo jàngee nag nga xam ne dafa def sabqul lisaan, boo jàngul nag nga jël ko ne ko masala ñu wax naan saa ko wax loo ci xeex ci fekk ci erreur bi nekk. xam daal téere sax dañ koy segga, mais dana bind téere boo noppi toppaat ko. kaset it noonu ko war a toppaatee, waaye boo tëbee rek tañax tañaxe du dem. mi ngoog kon nag ci toppaat kaset yi ak waxtaan yi la cay ay njuumte ñu génnee ko, loolu la sëriñ bi bëgg, te loola itam danañ ko ci dimbali insha allahu. su ko defee muy ndimbal ci moom, di ndimbal ci mboole taalibe yiñ ko santoon te amuñu niveau def ko, wala rëyal nañ sëriñ bi ba jàpp ne loola da ko wax tawaadu an rek, waaye njuumte moom du am ci yëfam. nee na daf doon firi sayf yu
wax akaasira juum ci pirima ndax loola sabqu lisaan la dëgg la sëriñ maanaam loola sabqu lisaan la waaye léeg-léeg itam nga juumte boo xam ne du sabqu lisaan njuumte la danga jàpp ne lii la te lii du lii loolu day am loola itam waaye loola kan mooy jaar ci njaboot gi niveau walla dayob di ko corriger ak di wax ne nii du nii xam naa lii la bëggoon wax te du lii walla laa yombul de ndax man maa gis nit mu wax ne sëriñ bi ku koy gàgganti amut ci kaw suuf juddoogul ma dem ba tàmbali di leeral moom mu bëgg maa gëmloo ne sëriñ bi bu juumee danga war a dem ba ci moom nga leeralal ko nga waxanteeg moom ca njuumte ga te kat démb yow ci sa parparloo waxoon nga ne du juum moom walla bu juumee ku koy gàgganti néewu fi loolu lépp xeeti ëppal la goo xam ne yàlla daf ko war a leeral suñu boroom yàlla nanguwul loolu moom te sëriñ bi ci boppam firi bi mu firi Sayfiyu daf ci damu ba àgg ci ne amut kenn ku mën a firi Sayfiyu fii ci Sénégal loolu nag bokkut ak waxtaan wii muy waxee ne dama juum de waxtaan weneen wu mu doon bàkkoo ci Sayfiyu la wax ne Sayfiyu kenn mënu koo firi ci mille réew di Sénégal kenn xamul maanaay Sayfiyu ba koy mën a faram-fàcc. Sayfiyu ku ko firi ci Sénégal yaay fenkat bi gën a mag ci àddina. ma ngeen dégg sëriñ bi sama bàyyi la ko daan firi bàyyam dafa mën garaat. dafa am ku doon wax ne baayam daf doon firi Sayfiyu nii la ko daan firee ba muy dal ca kaw kooka nag mu ne ko sa bàyyi xamul grammaire bay firi Sayfiyu kenn mënu ko firi ci réew mi moom firi ne Sayfiyu ba juum ci pirima beneen kaset bi nañ ko seetaat segg ko kaset est-ce que yomb naa effacer man xawma technique boobu loolu nga xam ne nag kenn mënu koo firi fii ci réew mi dañ koo jot a firi nag moo tax suñ kaset yooyu itam nañ ñu ko xoolalaatal ba xam amut erreur walla lu ñu war a effacer waat ci ñi am technique gu effacer lu ñu enregistré ba noppi walla boog ñu effacer njuumte yee ca am ñu ngi jàngale rimaax ci ndigalu sang bi Cheikh Seyd Mohamed Diop At-Tijaani ba àgg ci rimaax fu muy waxee awraadu tariqa bi yi nga xam ne ixtiyaariya la tudd ci Sayfiyu daati indi Sayfiyu nag moom borom rimaax ba mu jeex bañ ca àggee nag ñu topp di ko firi dégg nga ci sunu kemtalaayal kàttan ak sunu ndimbalu sëriñ ba Sayfiyu ba jeex ñu dugg Yaquutatul Xaqaayiq firi ko itam ba mu jeex dugg Salaatul Xaybiya firi ko itam ba mu jeex loolu nag pirim taalibe la ku ca gis njuumte nga xam ne kii moom bokkul ci raasixuuna fil ilmi yi ak ndonga la yoo xam ne waaye nag sukkandikuwul ci raasixuuna fil ilmi yooyu ci seen pirima waaye nag mën na bari ay njuumte loola itam ku mën a effacer maanaam yee ca ne itam nga dimbali ñu ci su fekkee am na ay erreur yu ca am tey nag ñi ngi war a ñëw ci njabootu Cheikh Ahmad Tidiane suñu jotaay ba weesu am na boo xam ne taxawoon nañ ci Cheikh Ahmad Tidiane ñi mbokkal te sëriñ bi moom ba mu ko doon jàngale Cheikh Abdul Hamid Sarr ba mu ko doon jàngale dafa juum ci njàngale mi maanaam lim doon jàngale noonu dafa am ay njuumte
léeg-léeg nag ma ne nàngam dafa am njuum te leeral ko pour ñëpp jëriñu, am ñu taxaw fële maanaam di wax leneen lu dul li ma wax ne njuumte la ñu ne du njuumte, loolu waxuñu ko ñoom, dañuy xool leneen lu ñu wax. moo tax nag ñoom faaw ma dem ba wàññeeku door a tal seenu mbir. tey nag dañu nekk ci leeral ay masalay xam-xam ak leeral dëgg pour jëriñ nit ñi. ñim bokkal dafa am ku ñuy wax Muhammad ñu koy dàkkantalee Ibnu Umar, am ku ñuy wax Ruqiya muy magi Cheikh na Ahmad Tijaan radiyallahu anhu. moom nag amul woon ñaari doom, kenn ka rey kenn ka, waaye moom benn doom la amoon bu tudd Abdullah, kooku jàppee ci Cheikh na Ahmad Tijaan radiyallahu anhu. loolu leeraloon nañ ko, yaakaar naa leer na ci mbooleem sax ñi nga xam ne d'accorduñ ci kuy gàgganti seen sëriñ, même ñooñu sax amaana xëy na mbir ma leer na ci ñoom suñ ko dégloo. tey nag ñu ñëw ci njabootu Cheikh radiyallahu anhu. njabootam mooy ay doomam yi mu fi bàyyi. ñun ñëpp dañuy dégg ci sëriñ bi Cheikh Abdul Hamid Sarr muy waxtaan ci njabootu Cheikh na Ahmad Tijaan te toujours menn wax bi lay wax, mooy lan? mooy Cheikh ay doomam moom Cheikh mayu leen wird, Sidi Ali Tamasini la leen booleel. sabqul lisaan nag mooy loo bëggoon wax far wax leneen, loo dëkkee di ko wax nag, waxtaan booy def wax même wax bi, loolu mooy xam-xam, maanaam li nga xam wala li nga liir wala li nga jàpp. ndaxam loola wér na wala wérul nag, loolu lañ war a seet. moo leen may wérde Cheikh ay doomam mosu leen may wérde ay Tamasini leen daan booleel. Sidi Ali Tamasini la leen daan booleel, mais moom Cheikh Ahmad Tijaan ay doomam mosu leen a mayu leen wérde benn yoon. loolu nag lii benn waxtaan la, feneen itam même wax bi. te comme tariqa bi nag li Alaaji Taayiru Ka di wax mooy jëmmi sunna di jëmmi lislaam, kon nag moom it mooy démocratie bu wóor. te ci biir waxtaan wi yàlla mën na def mu feeñ ndax si Cheikh Ahmed Tidiane doomam yi mayu leen wérd, daf leen boole Seydi Ali Tamasini, te loolu moo jur ba léegi sëti Cheikh doom nga koy jeeñ ci wàllu ku bokk ci kër Seydi Ali Tamasini. yaakaar naa foofa itam loola leer na fa, moo di ne Sidi Ali Tamasini la leen daan booleel, waaye moom Cheikh mayu leen wird. loolu nag am na feneen fu mu ko wax sax teewlootuma ko lu ëpp ñett yoon, te ku miin waxtaan wi itam loolu nga mos a jàpp yow. léegi nag képp ku ci yërul téere doo xam ne loolu amul ci téere, safaan bi moo am. téere bi di Raf'un Niqaab Sukayriñ moo ko taalif, te sëriñ bi itam réerewu ko, du jaagee ne moom amul Raf'un Niqaab, nam ko amee sax ñun amewuñ ko noonu, moom du ko bind ci loxoom. foofu itam ma leeral fa benn mbir. téere su fekkee ne yow danga ko àbb bind ko ci sa loxo, am na ci kooko àbbee te kooko ci réew mi la bokk. daanaka yow mi ko àbb ci keneen sotti ko ci sa loxo, yow boo bàkkoo ci li nga sotti sa loxo, ka am téere ba abal la ko man xawma lu mu war a def. loolu mooy benn. Raf'un Niqaab bi muy ñëw ci réew mi Sukayriñ taalif ko ñu war koo jaay, Sukayriñ kam ko teg ci loxoom Baay Ñas la ko booleel radiyallahu anhu, pour Baay Ñas ànd ak moom ci njaay mi. te taqriidu Baay Ñas itam radiyallahu anhu am na ci téere bi, maanaam wayam ak i waxam ak i mbiram am na ci biir téere bi. kuy jekku téere bi ak liir ko xam ko, boo ca bàkkoo yow moom mañ ko doon jaayloo xam lu mu ci war a def.
téere bu ñu wax rafu niqaab bëri na sëriñ buy soow mosuloo ko jégg boo ko mujjee jégg mënul wut man sama xastu njëkk laa ko tijjee ba mu àgg te ci am yaa ko ñu yónnee waat ma ko comme man bàyyi ko téere la dama may téere nag bu ma ci amee ñett damay def sañ Maodo Fass daal andi ci téere sax mu ne ma téere bi lu ma wax ma ne ko kii daal sa turandoo lay wax ak ñi àndoon ak moom wala wax ma muy mu tombali fa li nga xam ne nag ci xattu moom moo ko bind ci loxoom maanaam sotti ko àbb ko sotti ko ba mu jeex ndaw lu bari sotti ba dana yàgg lool ndax rafu niqaab moom ñeenti xaaj la ci ñetteelu xaaj bi ci la tarjamay sayidi wa mawlaaya sayidina muhammadul kabir ibni cheikh na ahmad tidiane radiallahu anhu fa la nekk sayidi sukari mi ngi wax ne sayidina muhammadul kabir ibnu cheikhi radiallahu anhu mi ngi ganee àddina ci abi samghun isdaada radiallahu anhu bi abi samghun wa ummuhu hiya sayida mabruka yaayam yaayi sayid muhammadul kabir mooy mabruka amma sayiduna muhammadul habib fa walidatuhu hiya sayida imbrika ki ñuy wax mubaaraka kooku mooy yaayi sayiduna muhammadul habib mu ne waqat talaqa tariqata maanaam ma nga jëlee tariqa bi moom kan moom seydina muhammadul habib an walidihi seydina cheikhi radiallahu anhu mi ngi jële tariqa bi ci way juram cheikh na ahmad tijaani mu des nag ndax cheikh moo ko ijaazaal wala déet mu ne nag walam yathbut ladayya annahu qaddamahu fi talqiini tariqatihi lahmadiyati maanaam seydina muhammad habib daana ijaazaal nit waaye ijaaza googa ndaxam cheikh a ko ijaazaal wala déet nee na loolu nag leeruma man wa innama talaqa minhu l izna fi l wirdi faqat li ma leer mooy moom ci cheikh na ahmad tijaan baayam la jële wird wa qad talaqa an il qutubi seydi alxaaji ali altamasini al izna fi baad al azkaari al xaasati wa ajaazahu fiha mu ne sidi ali tamasini nag al qutbu moom nag ijaazaal na sidi muhammadul kabir ci yennati sikar yi ci tariqa bi jox na ko ca ndigal ijaazaal ko ca mu sañ caa joxe ndigal loolu mooy ñetteelu tarjama ji ci téere bi di rafu niqaab jukkib ñetteel bi tombeek tarjama numéro 204 page bi nekk 616 boo demee ci téere bu ñu wax aljawaahirul gaaliya fil jawaabi anil asilatil karzaziya seydi idris al iraqi moom moo ko taalif foofa itam wax na fa ci tarjamay sidi muhammadul habib moom sidi idris mu ne wa mimma huwa jadirun bi dhikri anna sayidi muhammad al habib axada an walidihi mawlana cheikhi radiallahu anhu mubasharatan kon nag mu des sidi ali tamasini moo leen may wird loolu ci ban téere la nekk bu dee sidi ali tamasini mooy seen sëriñ nag loola wir na ndax mooy seen kilifa moo leen delloo aynu maadi moom leen daan diisool ci lu ne moo leen daan toppatoo itam ak di xool seen mbir ak lu ñu war a def ak lu ñu war a bàyyi moo fa wuutu Cheikh Ahmad Tijaan ci ñoom lu ñu am nag ci wàllu ijaaza yeeg yu ni mel
la ci ëpp ci Sidi Ali Tamasini lañ ko jëlee ak lépp lu ñuy sikkar rawatina Sidi Muhammadul Habib ndax Sidi Muhammadul Kabir moom teel naa faatu ca xare ba waaye nag Sidi Muhammadul Habib mi nga xam ne yàggaat na fa nag moom nag dëgg nag Sidi Ali Tamasini moom mooy sëriñam waaye wàllu wirdi wi nag wàllu moo ko jox wird wala cheikh joxu leen wird Sidi Ali Tamasini leen booleel mu jox leen wird loolu lañ bëgg a wax loolu ci ban téere la ne. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. الصوفية TV